94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di topp fal 94 Walf Sénégal Bassirou Diomaye Faye président de la République bu Sénégal ànd ceeg premier ministre am ak équipe am ak yëppam voilà ñu wàcc ci terrain bi pour setal loolu de bi ngay lancer message bi ñëpp dégg nañ ko moo tax patriote yombul de patriote maanaam bëgg naa sama réew man nañ koy wax nii rek waaye yombul de parce que en fu mu am rek dootoo nekk patriote xam nga ñàkk gëm dogalub yàlla fu mu am rek dootoo nekk patriote voilà gis nga réew yi ngeen di dem nii di fa photo wu yéen ñii nga xam ne nii da ngeen a nekk ci opposition bi maanaam da ngeen a opposition wu yéen ñi nga xam da ngeen a opposition wu saa su nekk nga xam ne saa su nekk bu ñu laasee ay message pour sunu dëkk set xanaa war ngeen a mën a génn sax seen quartier ngeen bale seen quartier setal seen quartier moo tax sénégalais yi saa su nekk rek lii ay preuve la pour ñii nga xam ne dañ fay nekk ni ñoom ay opposant lañ ñu sanctionné leen parce que bëgguñu réew mi man loolu laa gëm te sénégalais yu bari loolu lañ gëm ndax président mooy lépp république la mooy lépp moom bu xasee lancé rek bu xasee wax rek jàpp naa ne ñëpp kenn ku ci nekk war ngaa def sa kéemtalaay kat parce que loolu nga xam ne da koo lancé de pour moom pour Sénégal yi yëpp la te yaakaar naa ne Sénégal bu setee sunu réew image bi mën naa dem ci àdduna bi partout dans le monde te loolu dafa rafet ci image mais ay nit ñoo xam ne fii la ñuy nekk rek di dal ci kaw yi nit di wax seen intérêt bopp képp moo leen ñor réew mi ñoru leen dara ñoru leen kon sénégalais yi di leen yeewu saa su nekk gis nga ñii nii wallahi laasim ay patriote lañ parce que saa suñu wootee da nga leen gis ci mbedd mi saa suñu wootee parce que ñoom tey jii xoolal ñoom ñoo appauvant de ñoo féetewoo pouvoir de bu leen neexoon mën nañoo woote ba pare toog fa ñu toog mais duñ ko def de dañoo jiitu ci woote bi kon loolu sénégalais yi lan lañ ci war a jàngate mooy ñii fi nekk ay opposant bëgguñu réew mi léegi dëgg nañ ko wax rek seen poos ak seen intérêt bopp képp moo leen fi teg loolu kese bu ñu waxalee yàlla rek laa wax nii waaye tey boo demee ci réew yi nga xam ne réewu développement lañ bu ñu wootee maanaam lu jëm ci wàllu setal ñëpp ay génn voilà star yaag voilà influenceurs yaag voilà milliardaires yaag millionnaires yaag ñëpp ay génn ci terrain bi jàppale président ngir ñoom seen réew la parce que du jàppale président sax maanaam jàppale sam réew pour sam réew di set waaye da ngay gis fii nii tey Bassirou Diomaye Faye lancé na message bi de mais gisoo ci kenn benn opposant gisoo ko ci mbedd mi mooy faxasaka bale te xamul ni moom bu dëkkam setee dëkkam day siggi ci àdduna bi partout dans le monde parce que bu leen fàtte ne image dañ koy jaay ci àdduna bi bu leen neexee def leen ay recherche fan moo gën a taaru ci àdduna bi à plus ñu dem Afrique fan moo gën a rafet ci Afrique fan moo gën a set ci Afrique loolu lépp ay image la yoo xam day jàll voilà nga xam ne maanaam kon kii di Bassirou Diomaye Faye bu wootee lancé ay message bu ko ñëpp déggee wax dëgg yàlla képp koy sénégalais di patriote da ngaa war a génn wax dëgg yàlla setal waaye nag malheureusement fii opposant yi fi nekk bëgguñu réew mi loolay dëgg voilà xamuñu sax nu ñuy bëggee am réew ñoom daal seen intérêt bopp ñoom daal gis leen ma ñoom daal kese ñoo war a am ñoo war a nekk ci kanam ñoo war a occuper poste yi ñoo war a maanaam mais lii sénégalais yi nañ ci yeewu xam ne suñu borom tourné na bul bi suñu borom lu ko neex lay def jamono moo ko moom lu ko neex la ci def bul bi tourné na yéen ñi nga xam da ngeen a gëm seenum réew gëm leen ni poste yi nekk fële ci Assemblée nationale sax war ngeen caa mën a am yéen ñi nga xam ne mosuñ leen a seere ay poste gëm leen loolu noonu te ngeen gëm seen bopp gëm seen langue bi nga xam ne ni ci moom ngeen nàmp voilà am na ay nit yoo xam ne ni gëmuñu seen bopp gëmuñu seenum réew bay gëm seen bopp te bu nee gàññe ga lay rek ñu génn di def ay conférence de presse di tàngal nit ñi di sonal nit ñi sénégalais yi yeewu leen gis ngeen ñi barkib Serigne Touba laa wax nii ñoom ñooy yóbbu Sénégal ca kanam ñooy développer Sénégal parce que li acte yi ñuy def ni rek ay preuve la te dafa leer parce que ñoom saa suñu wootee dara ñooy jiitu ca kanam te leader noonu lay mel leader dëgg noonu lay mel saa soo wootee nekkal ca kanam voilà su ko defee voilà ñeneen ñi des ñëpp mën a ñëw yaakaar naa ne kon ñii wax dëgg yàlla lépp luñ doon dig askan bi ak di ko wax ñoom ña ngi cay dox di ca jëm
askanu fekk si ne leen ci wala fekk su leen ci ñoo ngay dox ñoom di dem voilà ñoom daal xaarewul moom voilà. kon nag yéen ñi nga xam ne ay sénégalais yi yéen a yor seen i carte d'identité di woote xool leen bu baax a baax opposants yi fi nekk duñu ay opposants amuñu xam-xam amuñu niveau bi amuñu dara man loolu laa gëm parce que li nga xam ne moo gën a nekk li nga xam ne mooy classe mooy seetal sa réew sa président bu wootee premier ministre ñëpp génn gouvernement bi yëpp wax dëgg yàlla loolu daw na yaram ci koo xam ne nee na ay opposants la yéen a fay opposé wu am ngeen mbooloo lànk nangu leen génn te ngeen xam ne bu ngeen génn am na ñoo xam ne dinañ génn ngeen lànk ne du ngeen génn kan gëmu leen réew mi du ngeen ay patriote beneen bi ci des tamit moo di wala lu jëm ci wàllu làmb jeegee ci aju xam nga dafa am ay mbër yoo xam dañoo âgé te nanguwul ne dañoo âgé comme nag wax dëgg yàlla dogal am na ci làmb ji voilà ku amati ñeent fukki at doo mën a tee bëri kan yaakaar na am na ñoo xam moom danañ leen sepp ci làmb ji ndax ëppal nañ ñeent fukki at voilà xam naa du ma tudd waaye la en tout cas bu fekkee ku am ñeent fukki at moom dootoo bëree ci làmb ji am na ñoo xam moom ëppal nañ ñeent fukki at parce que dañoo âgé boo xoolee seen yaram da nga xam dañoo âgé mais xam nga business rek lañ bëgg ñoom it kenn du ñoom saa suñu wootee fii ñoom it ab bale kenn du leen gis ay influenceurs yoo xam ne wala ay mbëri làmb yoo ñoom daal man daal gis naa ne man ba gis ni maanaam am na ci ñoo xam ne moom seen bopp képp leen ñor voilà fu ñuy génnee ab dërëm daal foo xam ne seen business mën na faa doxee daal danañ fa dem waaye bu ñu wootee ci loo xam ne Sénégal yëpp ñu ñoo ko dañuy gis ni maanaam doo ci gis kenn moo tax daal man vraiment réew mi ñu nekk nii man de am na ñoo xam bu ne bëgg nañ réew mi man dana ma jaaxal daal seen poste daal lañ bëgg ak nu ñu business ba am xaalis seen yoon nekkul ci réew mi ni muy doxee yéen bëggu leen réew mi avancé xanaa dem leen Gana xoola boo demee ci capital bi doo gis xoola ab perméable buy naaw dañuy setal chaque jour guddi ak bëccëg voilà kon nañu bàyyi xel xam ne réew mi ñoo ko bokk dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo waaw président de la république bu wootee setal ñëpp a war a génn wax dëgg fa yàlla voilà ñi nekk ci gox-goxaat yi yëpp parce que loolu mooy defar sa réew loolu mooy bëgg sa réew loolu mooy patriote mais patriote am ñoo xam dañ koy dégg nii rek xamuñu ko sax waaye bu ngeen xamoon li ci setal bu ngeen xamoon ci président bu wootee ñëpp génn nga xam ne loolu ni mu neexee ànd bokk ndey bokk bàyyi xàccandoo dóorandoo voilà nit ki nag bu la ëppee niveau ëpp la xam-xam da ngay bëgg di siisu voilà waaye loolu yàllaa ko dogal waaye nag incha allah rabbi kàttanu suñu borom gëm naa ni ñii fi nekk nii tey duñ fi neex a ngay jëtee de nii ma gisee ñuy doxe yéen opposants yi bu ngeen amul sens ci pax ma ngeen jëm de ñu boole leen suul loolu moom sénégalais yee ko wax waaye bu nga xam ko bu baax a baax sénégalais yi dofutul xam nañ lu baax xam nañ lu bon xam nañ ñu bëgg réew mi ak ñu bëggul réew mi xàmmee nañ ko kon jeex na wax ju bari yeeg yëpp jëru ko ndax lépp ci carte lay amee lépp ci carte lay amee kan carte d'identité yi sénégalais yi ñu ngi ko daas di leen xaar fas yéene leen sanction waaye fi mu toll lii ñuy wax ni mën leen koo déggagun tant que egguñu si rek du ngeen xam liñ leen di wax bu baax a baax mais sénégalais yi bu ngeen xamul liñ leen meree parce que patriote day gëm boppam